falaysa amruhu déet mbiram kadhalika muy mel noonu li annahu ngir naka yàlla qaala wax na ne wa annal kaafiriina la mawla lahum ak fa inna allaha aduwwun lil kaafiriin ak inil kaafiruuna déet way wedd ñu yàlla illaa fi xuruurin dara ñuy nekk ci ak waru ak fa ma xil muñalal al kaafiriina way wedd ña am xil hum muñal leen ruwaydan ndànk-ndànk sa nastadrijuhum xalsat nañ leen a jàpp ndànk-ndànk min haysu laa ya'lamuuna ci foo xam duñ ko yëg ak bam ne innaa naka nun muntaqimoona way fayantoolanu minal mujrimiina ci way weddi ña way tooñ ña way ña tooñ seen bopp ci weddeeg mooy allahu waliyul mu'miniin wa huwa yatawalla saalihiin inna akramakum indallahi atqaakum mu ne nag boo déggee yàlla muy tuddee ñëpp ay jaamam mel ne ki weddee kay mooy ak kay gëm ko topp ñooyam ci moom ak mel ne bu ne sama jaam day la ma jot rek mooy la ma jot ci man rek moom la fay fekk mu ne wax yu mel noonu mel ni daa yemale jaamam ñëpp sori na lool dëgg-dëgg ba su ne samay jaam rek da caa jublu ay jaamam dëgg-dëgg te mooy ña nga xam ne dañ koo gëm sax ci wéye ay santaaneem ci kaw suuf ci seen xol ci seen làmmiñ ci seeni cër ci biir ak ci biti mooy bu yàlla ne sama jaam rek te jublu ca ab jaamam dëgg-dëgg mooy ko taxaw temm ci àqi njaam kooku la ne moo féetewoo mbiram doon dëgg-dëggi boroomam kooko doon dëgg-dëggi ab jaam waaye koo xam ne moo ko sàkk rek nag mu di ko weddee kay mooy bu ne sama jaam la it moom ngam ko moom sàkk ko rek moo tax mu tudde ko ab jaam waaye tëkku yo muy tëkku yëpp ca jaam bay weddee kay mooy rek lay jëm niki laay yu bari ci alquran inil kaafiruuna illaa fi xuruur ñu weddi yàlla ci wóoru lañ nekk te daañu mës a jekki ba xam ne ci wóoru lañ nekkoon ak bi ne yonante bi ñiy weddi ak di lay jéem a fexeel aw ay bàyyi leen rek fàttiwuma leen dama leen di jàpp ndànk-ndànk te duñ ko yëg ndax man ku ma ñeme bay weddee ka mooy rek mais séentu sama fayantoo ci moom ña gëm kay laa doon seen kilifa yore seeni mbir te ñoom ñi gëm ku ma ca gën ragal rek gën caa tedd fa man kon daal day wane ne bu yàlla waxee ni ñëpp samay jaam lañu am na ci ñuy ay jaamam dëgg-dëgg te mooy ñi ko gëm te wéye lu mu bëgg am ci ñoo xam ne nag ay jaam lañu ci kaw moo leen bind moom leen waaye nag weddi gañ koy weddee kay mooy tax na mu leen di xaari rek meram ak mbugalam gu metti ëllëg nga xoolaat rek li ma doon wax naa daa mel ne fii moom sëñ bi ko waxoon wolof am ku ko arabal xoolal dalika huwa nuuru allazi yuhaqiqu rajaa xoolaatal dalika huwa nuur daa mel ni daal nekkut nu mu dikkee nu bokkut ak nam doon dëgg-dëgg bool bëti xadu itam laa doon wax fa man xalima ana man faxala kaza azabahu kaza daldi ne fa in lam yafxal ak la mu ne yamkuru xala nafsi ak wa yastadriju xala nafsi
wa min fuyudaatihi bokk na ci ay bëbbam radiyallahu taala anhu wa ardaahu xannaa wa nafaxnaa bii amin maa loo xam ne lafzuhu baatam mooy inna allah naka yàlla ishtara jënd na minal muminina ci way gëm ñi anfusahum seeni bakkan wa amwaalahum ak seeni alal bi anna lahum ci naka ñeel na leen aljannata ajjana an nafsu bakkan ba qablal ishtiraay ci njëkk jënd ga kaanat nekkoon na kaafiratan di aji weddi aw mutawajjihatan wala muy aji jublu ilayhi jëm ci weddi aw faasiqatan wala muy aji kàccoor aw mutawajjihatan wala muy aji jublu ilayhi jëm ci kàccoor aw mushrikatan wala muy aji bokkaale aw mutawajjihatan wala muy aji jublu ilayhi jëm ci bokkaaleel yàlla maanaam ñàkk sellal taarikatan tey aji bàyyi lil waajibi ñeel aji war aw mutawajjihatan wala muy aji jublu ila tarki jëm ci bàyyi ga wa taarikatan tey aji bàyyi lil mandoobi aw mutawajjihatan ila tarki wa taarikatan tey aji bàyyi lil mubaaxil muslihi aw mutawajjihatan ila tarki fa mashtaraha ba nga xamee ne jënd na bakkan ba allahu yàlla axrajaha la ko génne min haadihi al madmumaati ci yile ñu ŋàññ wa min haadihi tawajjuhaati ak ci yile jublu suma adxalaha toog mu dugal ko fil imaani wal islaami wal ihsaan fa saarat te mu mujj muminatan muslimatan muxsinatan mulaasimatan te aji taqoo lil waajibi wal mandoobi wal mubaahi al mufiid li aji jëriñ wal maalu alal ja xabalal ishtiraay ci njëkk jënd ga kaana nekkoon na fiiri a innaas ci ngistal nit ñi wa ibtaali sadaqati ak yàq sarax sa bil man ni ci ñax fala mashtaraahu ba ko jëndee allahu yàlla saara mujj na fi infaaqi ci dundle ga fi sabilillah wa silati rahimi ak jokku bokk wa ikraami dayfi ak teral gan wal ihanati ak dimbalee wa maag loo xam ne waalaaha méngonte naa yooyu ne suñ bi nee na woon bi yàlla ne ñu gëm yàlla dama leen jaay àjjana ñu jënde ko seeni bakkan ak seeni alal mu ne bakkan ak alal ya yàlla jënd ba nar a fay seen boroom àjjana am na nuñ koy xàmmee bakkan boo xam ne dafa sax rekk ci al iman al islaam al ihsaan sori lépp luy ak weddi ak kàccoor akuk bokkaale bakkan boobu la yàlla jënd day faye boroom ajjana alal joo xam ne it boroom da ko jëmali ci la yàlla gërëm niki saraxeek def ci rek ci yoonu yàlla ne yàlla bëgge te yàlla rek tax alal ju mel noonu moom la yàlla jënd te nar a fay boroom ajjana waaye alal joo xam ne kooka day def te yàlla taxu mbaa bu defee itam taxaw di ko wax rek di wax kooka naa ko maala nangam bul ko nag man nangam mbaa mu cee def lu araam mbaa lu ñu sib jooju alal du ja yàlla jënd te nar a fay boroom ajjana kon jullit mbaa taalibe bu bëgg a bokk ci ña yàlla jënd seeni bakkan ak seeni alal te nar leen a fay ajjana day jéem rek fu mu toll sax ci al iman al islaam al ihsaan bañ leen a génn ci genn wet fexe ba alalam joojee mu koy jëmale ci lu yàlla gërëm moo xam day lu war moo xam day lu yàlla sopp tam biihun li ak yeete la allahu yàlla akram moo gën a tedd min kulli karimin ci jëpp aji tedd wa min karamihi bokk na ci tedd nga am annahu naka moom maalikul baa'ihi mooy aji moom aji jaay ja wal mabihi ak la ñuy jaay wa tamani ak njëgga wa adharate mu feeñal karamaxoo tedd nga am fii zalika ci loolee suñ bi ne day yeete ci yàlla mbaaxam ak tabeem ak ngëneelam ndax bu ne
jaam bi da nga may jaay sa bakkan ak sa alal ma fay la aljana ci dëgg-dëgg yàlla moomam jaam bi moom bakkanam moom alalam seq ko kenn kon nag bu ko nangoo moomale jaam ba ne ko nag yaay ma ko ma fayal ci nangam loolu ngëneelam ak mbaaxam ak teraangaam mu àgg foofa iyaaka yow rek naabudu la ni jaamu wa iyaaka te yow rek nastaanu la ni sàkkoo dimbanikoo la hawla wala quwwata illa billah ya ayyuhan naas yéen nit ñi antum yéen al fuqaraa yéen way aajo ilallahi wa xuliqa bindeef na al insaanu nit daifan ngir mu ñu aji doye di ko néew doole wa haadha lii yatt wi day taxañ masaafata sulooki soriwaayu sóobu ga masaafatu mooy bi fi ab diir ab soriwaay maanaam daal tolluwaayu diggante boobee wa yadhabu te muy demee boo ci boolee baa nag bil i'jaabi ca gis boppam li ñuy wax aaw wala xuyoo bi ak xeeti sikki yi boo dindee nag baa bi ci bil i'jaab def wa yudhibu te muy demal te muy dàq tey soril al i'jaaba wala xuyoo ba tey mel na ne mees na koo jàng waaye miin nañ ci lu xamoom dahaba bi nangam ni ki dahaballaahu bi nuurihim jubli ci dem ak loola yóbbu loola daa mel ni sëñ bi baat yi bu ne lu mën a gàttal la yoonu soobu maanaam ku jëm ci yàlla ba jëfandikoo wax ji aw yoonam daal di yomba dox loolu mu daal di àgg fa saasa loolu mooy mu xam ne moom ci bopp ab jaam la boo xam ne xamut mënut sañut yàlla boroomam nag xam lépp man lépp sañ lépp loolu bu ko xamee te jàppee ko jëfe ko lu mu mënut dellu ci boroomam du nangoo sukkandikoo dara ci boppam xam na ne moom xamut mënut xam ne nag sangam bi moom xam na lépp mën na lépp te yéene na ko lépp lu baax mu taxaw temm nag ci dëgmal rek yàlla wéeru ci moom loolu day gàttal yoonu doxam mu daal di àgg ca boroomam wa aydan zida faydan fa awwalu ma aji jëkk la nga xam ne yajibu dana war xalal mukallaf ci mukallaf tasxiixu imaanihi moo di wéral gëmam nga wa ilaahukum seen buur ilaahun buur la waaxidun laa ilaha amul benn buur ilaahu ndare moom arrahmaanu arrahim al ilaahu huwa moom al matbuu mooy ku ñuy topp mbaa lu ñuy topp wallaahu nag huwa al mustaghni mooy aji doyluloo bi nafsihi ci boppam wal muftaqiru tey aji aajowoo ilayhi jëm ci moom xayruhu kudul moom arrahmaan nag mu ne wa in talabtum ndem sàkku ngeen manaafiha dunya njëriñ àdduna minhu ci moom nafaxakum mu jëriñ leen fi dunya ci àdduna wa in talabtum ndem sàkku ngeen an najaata mucc min madarati dunya ci looy àdduna najjaakum mu musal leen najjaakum fiha ci àdduna arrahim nag mu ne wa in talabtum ndem sàkku ngeen manafixal axirati adxalakum mu dugal leen aljanata ajjana wa in talabtum ndem sàkku ngeen an najaat mucc min an naari fil axirati ci alaxira kafaakum mu fegal leen moom arrahim daal di ne arrahman huwa moom allazi mooy ka nga xam ne yan faamakum ne leen jëriñ fi dunya ci àdduna wa yakfiikum tam leen di fegal madaratan lor fiha ci àdduna wa rahim huwa allazi yan faamakum fil axirati wa yakfiikum tam leen di fegal madaratal axirati mu ne sëñ bi doon na yeete di wax ne mu kàllaf day li njëkk gàllu ci aw loosam mooy taxaw temm ci wéral na muy gëmee yàlla boroomam mu ne nag mënees naa jàpp li yàlla ne wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa hu arrahmanu rahim ilahu yi kese moom képp ku ñu topp mbaa lu ñu topp rek ilahu la nee na woon bakkan nag bànneex ak seytaan adduna lu ci nekk daa bëgg a nekk ilah daa bëgg a nekk buur bu ñu topp
ku nekk waxoon na boo ko toppee fa mu lay jëme mooy nag allahu moom mooy baat bu sell bi mu waxoon ne yàlla da ko aar ba lu waay jàgg-jàgg doone mukk maay allah man ngaa tudd nag neneen tudd beneen baat bi firi ab buur rek waaye baatu allah moom yàllaa ko jagleel boppam ndax mu ne allah mooy ki nga xam ne dafa doolu ci boppam sëkk aajowul kenn mbaa lenn te lépp nag aajowo jëm ci moom maanaam képp lépp ak fépp aajowo jëm si ci moom kooku mooy allah jëm ju sell ji nga xam ne moom la ñëpp war a jaamu arrahman arrahim moom daa delloo arrahman yërmandey adduna ji arrahim yërmandey alaxira mu ne arrahman mooy ki nga xam ne su ngeen bëggee njariñi adduna moo leen ko mën a may su ngeen bëggee mucc ci looy adduna moo leen ca mën a musal arrahim it mooy ki nga xam ne bu ngeen bëggee njariñi alaxira moo leen mën a may njariñi alaxira may leen àjjana bu ngeen bëggee mucc it ca sawara foofee ci alaxira moo leen ci mën a musal dana faral di teqalee ñaari baat ñooñu lu bare bare jëmale arrahman ci adduna jëmale arrahim ci alaxira wa minhu aydan aljannatu ajjana nuurun leer la wan naaru sawara dulmatun ndëndëm la wa rasulullahi yonante bi yàlla bi taahirun aji laab la mutahirun te aji laabal la li xisbillahi ñeel kuréelub yàlla ba almuflixiina ña di way texe ilal jannati jëm ajjana mbaa ba ajjana wa iblisu iblis almustahaadu kadi kuñu sàkkoo muslu minhu ci moom mutadannisun aji tere la mudannisun tey aji tereel am tey aji tilimal li xisbi seytaani ñeel kuréelub seytaane ba alxaasiriina ña di way perte ida naari jëm sawara mu ne àjjana daa misaaloone ak leer sawara misaaloone lëndëm yonent bi nga xam ne mooy woote jëme àjjana nekk ku set wecc ku taqul dara lu aay ba noppi nag di setal ak a defar kuréelub yàlla bi nga xam ne ñoo nar a taxe ñoo jëm àjjana yonent bi kon dafa set wecc di setal nag kuréelub yàlla bi nga xam ne ñoo nar a taxee ëllëg ñu set wecc ñoom it ba dugg àjjana mu ne nag iblis moom dafa taqrib tilim lool di tilimal nag ab kuréelu boppam bi nga xam ne ñoo perte nar a ànd ak moom ñu dugg sawara kon sawara ma nga xam lëndëm la iblis mu taq tere tey téréel ab kuréelam ñooy sax ci taq googe ñu taq ba ba ñu dugg ca sawara woowee alxaqu dëgg ilal jannati jëm na àjjana allati wu'idal muttaquun wal baatilu caaxaan ilal naari jëm na sawara allati sawara ma nga xam ne waquuduhaa la muy tàkke baa nga ne mattam rek an naaru mooy sawara wal xijaaratu ak dooj ya mu ne dëgg rek a mat a jàpp dëgg ku ci jàpp moo lay wommat ba dugal la àjjana caaxaan nag dudul dëgg moo mat a moytu ndax day wommat rek jëme sawara laa ilaha illa allahu laa maqsada déet ak jublu lillazi jëm ci koo xam ne yu tawajjahu def na jublu ilayhi jëm ci moom wayen faxu te muy jëriñ illallahu ndara yàlla li ànd aada ngir naka noon ya al arbaxata ya di yent kullun kenn ku ne min haa ci ñoom yaddaa yi day woote arrubo bi yata ak ngóor maanaam doon yàlla doon arrabbu walakin waaye laa yata wala du juddoo min zalika ci loolee illaa duxoolum naari ndare dugg sawara bisam bi ne laa ilaha illallah da cee teg ne yàlla rek mooy koo xam ne boo ko dëgmalee jariñu
ku bokkut moom nag ci ñeent noonu yi nga xam ne dañu wooteeg yàlla bëkku leen jàpp yàlla muy bakkan bànneex seytaane àdduna mu ne koo ci wuyu rek mu dugal la sawara kon na nga wuyu wooteeb yàlla te moytoo wuyu wooteeb sa bakkan mbaa sa bànneex mbaa seytaane mbaa àdduna xool neel inna hudallahi naka jubug yàlla ga huwa moom alhuda mooy njub ga hudallahi njubug yàlla alkitaabu mooy alquran wa sunnatu ak sunna wafxaloo def leen alxayra laxallakum kon yéen tuflixoona da ngeen texe man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut xaatabahum wàqante naag ñoom bi ci ne leen wafxaloo def leen alxayra yow tumma dallahum topp mu tegtal leen xalaa baabil xayri ci buntu yiw xalaa baabil xayri fa xarrafahum mu xamal leen kayfiyata fi'lil xayri melaw def yiw wa bi niyatil xayri ci yéene aw yiw ba'da tasxiixil imaani ci gannaaw wéral gëm ga tumma qawlil xayri topp wax aw yiw bil lisaani ci làmmiñ wa fi'lil xayri ak defu yiw mu ne jublu yàlla rek ma ta xam mooy la yàlla jàpp ne moo di jub moom rek ma ta xam te jàpp ko yàlla nag li mu xamle ne mooy wane ak njubam mooy lim tudd ci alquran ak yonent bi wax ci hadiisam wax na ci alquran ne def leen lu baax kon ngeen texe hadiis ba it nee na ku gëm yàlla gëm bis mujj bi nay wax aw yiw lu am tuyaaba bu dul loolu rek mu noppi sëñ bi ne bi mu ne wax falul xayra def leen yiw da caa teg nag xamal leen buntu bi yiw nee na mooy gëm-gëm gu wér ba noppi nag sax ci di yéene lu baax ak sax ci di wax lu baax ci làmmiñ yi ak sax ci jëfe aw yiw ci cër yi kon njubug yàlla moom boo ko bëggee takk rek takk boo xam du tekki ko da ngay wax ne mooy gëm ba noppi nag sax ci di yéene lu baax sax ci di wax lu baax sax ci di def lu baax hudan nafsi njubug bakkan as suu moo di ak mbon wa suu te mbon nga ila naari jëm na sawara wa hudal hawa jubug bànneex al idlaalu moo di ak réeral wal idlaalu te réeral ga ila naari jëm na sawara wa hudal dunya jubug àdduna al waróoru moo di ak waru wal waróoru te waru ga ila naari jëm na sawara wa hudal sheytaani jubug seytaane al xawaayatu moo di ak bew wal xawaayatu te bew ga ila naari jëm na sawara wallahu yàlla yadduxoo day woote ilal jannati jëme àjjana wal maxfirati ak njéggal dane woon yàlla rek ay buur waaye ñeenti noonu yi moom ku ci ne day woote ne man maay yàlla topp leen ma bakkan daa bëgg a doon yàlla te la muy woote ku ko ci topp rek dem sawara ndax ak mbon rek lay woote jëme ca bànneex it nee na ku ko topp rek mu yóbbu la ci réeral la te nag kuréel moom sawara rek koy gindi àdduna it la muy woote jëme ca moo di ak waru te waru moom fa muy jëmale jaam ba mooy sawara seytaane itam bew rek ak bewloo mooy mbiram kon la muy woote jëme ca mooy ak bew te ku bew nag moom ne séentu rek sawara mu ne yàlla nag moo xam jaam ñi moo xam lay tax ñu mucc bu ëllëgee am njëggal ak àjjana mu dal di leen koy tegtal te mooy rek xamal leen ne leen yonent bii lu mu ne noonu la lu mu ne duna kon yonent bi rek koo topp nga ci yoonu yàlla ba nga xam ne mu nga la jëme
ma nga la jëme ca njëgaluk yàlla ak ngërëmam ak ajjanaam. at taalimu xamal ga al xaqiqiyu day ko jóg dëgg-dëgg ala xismayni nekk na ci ñaari xaaj al xaqiqati xaqiqa wal majaas ak majaas mbaa nga ne aw teggi. fal awalu aji jëkk ja taalimul ilmi mooy xamle xam-xam ba an naafixi bay aji jëriñ min taalimillahi ci xamalu yàlla an naafixi mi aji jëriñ kal bi iri mel ni ab teen. wa taani ñaareel bi taalimul waasitati mooy xamlek ab jiggale kat dal yu mel baag. wa maa ut dal yi ndoxum baag ba minal bi iri ma nga bàyyi ko ca teen ba. wal bi iru te teen ba allahu mooy yàlla. mu ne xamle gi yàlla xamal ay jaamam ñaari xaaj la. xam gu bàyyi ko ci yàlla ci boppam mu defal ko ab jaamam te jaaralewul ci diggante ba kenn mbaa lenn moo ko soob rek mu daal di xamal ab jaamam lam koy xamal. ñaareel bi nag mooy yàlla moo xamal jaam ba xam-xam bu am njariñ waaye daa am ku mu ko jaare ca moom mbaa lu mu ko jaare ci moom mu jottali ko. mu ne ci misaal mi yàlla mooy teen ba ka naan ci jëmmi teen ba mais que yàlla xamal rek ci jaari lewu fa kenn ci diggante ba ak bu yoroon baag mu jukki ca teen ba am ndox ka naan nag naane ca baag boobee mooy misaalum ki yàlla xamal te am kum ko jaare mbaa lum ko jaarale ki yàlla jekki-jekki xamal noonee nag mooy ka mel nekk naan ci jëmmi teen ba ci boppam te du ab baag moo jukki jox ko mbaa dara dafa naan ci jëmmi teen ba. xam la yàlla dëgg-dëgg daal dafa am ak xamaleem goo xam ne koy jaare ci keneen mbaa leneen waaye xam nga ci nekk rek day am njariñ lool te boo ko dee seet benn lañu ndax ndoxum teen mi menn mee kee daa am tawfiixi naan ci jëmmi teen ba ci boppam nga xam ne jaww ñu baat mbaa dara jukki ca mu door caa naan dafa naan ci jëmmi ndoxum teen ba. kii des nag moom doo jël baat jukki ca ndoxum teen ma mu naan ca ndox moomee waaye boo ko dee seet ndox mi moom menn mee rek. kon yàlla ci boppam moo xam lépp am xam-xam ba am njariñ di ko dox na ku ko soob ci ay jaamam. dana am ñoo xam ne mooy jekki-jekki xamalal leen boppam du ko jaari ci kenn mbaa lenn am ñoo xam ne nag moo leen di xamal waaye da koy jaari ci kenn mbaa lenn. nga xoolaat baatub alxaqiqatu wal majaasu booy jàng balaaxa mbaa usulul fiqhi daañu ràññeel liñ jubli ci baat yooyu. alxaqiqa mooy baat ba ñu wax ko jublu ci maanaam ma nga xam ne moo ca cosaanu mel ne nga tudd baatub al asadu gaynde jublu ci gaynde bañ xam ca àll ba. al majaas nag xëy na ci wolof mën ngaa aw teggi mooy ñu tudd baat boobee te jublu ci maanaam moo xam ne daa am lu mu doon teg moom cosaan ma rek waaye jubluwuñ ci jëmmi cosaan la mel ne ñu tudd al asad gaynde jublu ci jëmmi nit ju jàmbaare ba mel ne gaynde xam ne kon dañ ko tudde gaynde ngir njàmbaar gi nga xam ne moom la nuru gaynde loolu moo tudd al majaas. al xaqiqa ab dëgg-dëgg al majaas aw teggi. wa kayfiyatu talabillahi melaw sàkku yàlla taala an tanzura moo di nga xool fiima ci la nga xam ne amaraka digal na la wa fiima ak ci la nga xam ne nahaaka tere na la an walis loolee. fal imtisaalu topp ga ndigal jannatun ajjana la wal ijtinaabu moytu ga tere junnatun kaaraange la ñu koy firee pakk. wal awalu aji jëkk ja bi mulaazamatihi ci ak taqoom yaxootuka la lay peege ikraamuhu teralam nga wattaani ñaareel ba bi mulaazamatihi ci ak taqoom
yaxootuka la lay peege in jaa'uhu musalam ga min kulli maa ci lépp loo xam ne taxaafu danga ko ragal wa amma tawajjuhu shakhsi ndaal jublug jëmm ja ila daatillahi jëm ci jëm yàlla ja alkarim fa dalika loolee kal junooni mi ngi mel ni ak ndof in lam yakun dem nekkut ma haadihil kayfiyati di ànd ak wile melo al madkurati wi duñ tudd ay li mu ci nam al ilmi xam-xam as sahih bi aji wér ma hadamit tibaaxil hawa ànd ak ñàkk topp bànneex huwa moom annaafi mooy aji jariñ ja wa amma xak suhoo ndaal ab safaanam fala xibrata déet ak xalam fii mu cay nekk mu ne nag kuy wut yàlla na ko wóor ne kat yàlla nekkul ci barab boo xam ne da ngay waaxu ne fa laa jëm ndax ma fekk ko fa da ngay xam rek saw sas te taxaw teem ci bay ko sas yi mooy jëfe lu mu digle kem sa kàttan sori lépp lu mu tere biir ak bitti boo taxoo def la mu digle mu sax ci di la teral boo saxee ci di sori la mu aaye mu sax ci di la musal ci lépp loo ragal mu ne waaye nag bëgg wax ne jëm yàllaay waaxu dem ja ne ku jawali barab ni fa la nekk ak ndof la gu wér a wér te mu ne mën ngaa gàttal ne ku bëgg àgg ci yàlla day boole yaar xam gu wér ak jëfe gu wér te bañ a topp daray bànneex xam gu wóor jëfe gu sell sori lépp luy bakkan ak bànneex ca la ñuy amee yàlla waaye xam-xam boo xam ne wérut ba wér na waaye kooko daat bànneexam ne taxul ñuy wax nde wax xam-xam boobu taxul ñuy wax wa kulluma lépp loo xam ne kaana am na baynaka sa diggante wu bayna rabbika minal xujubi ci ay kiiraay fa inshaahu bu ko soobee jaalahu mu def ko xalaawatan mu di aw neexit wa laddatan tey bànneex wa nuuran tey leer saatixan gu di aji jolli yuusiluka kon mën la àggale ilahi jëm ci moom wa baaban tey bunt tadxul bu nga tàbbee bi ci moom ilaa xadratihi jëm ci xadratoom ba wa huwa ala kulli shay'in qadir mu ne ak lu mën a am sa digganteeg sa boroom ci ay xeeti ñàkk nga ñàkk ma ne moom bu soobee yàlla mën na laa baaxee soppil la ñàkk yooyee mu soppiku aw neexit soppiku leer gu jolli goo xam ne da lay jëmale rekk ci moom ba àggale la ci moom bu ko soobee sax xeeti ñàkk yeeg kiiraay yi mu defal la ko bunt boo xam ne ca ngay jaare ba àgg ci xadratoom bu sell boobee ndax yàlla moom tëlewul dara alqalbu xol ba ida tawajjaha ndéem jublu na ilallahi jëm ci yàlla yasdaadu dana dolliku nuuran leer wa safaan akuk sell wa safaan wal xaksu bil xaksi la xawla wala quwata illa billahi alil azim yuliju layla fi nahaar ila axiri mu ne xol daal moo mat di sàmm bu xol bi dëgmalee yàlla bañ caa boole dara day gën di sell gën di leer rek waaye nag safaan ba it safaan bala xol bi su dëgmalee leneen lu bokkut yàlla day gën di lëndëm di dolliku lëndëm rek di yey man ataaku dikk wa madd te mu tàllal ay loxoom wala mu yaot te delluwut wala mu yaxit te jéngut rajaxa mu dellu saaliman mbir mu aju mucc waaniman te aju màng wa man ataaku dikk wa madd te mu tàllal loxoom wa aada te mu dellu wa xaada te mu jeng rajaxa mu dellu xaayiban mbir muy aju sooy mu ne ku ñëw tàllal ay loxoom ni day jébbuloo sax ci yooyu ndigal bañ a deltu gannaaw yooyu rekk ci ndigal bu yeewee ku day yóbbaale mucc ak pajug aajo
am lépp lu mu bëggoon ci àdduna ak alaxira ku dikk nag ne damay jébbalu joxe saa bopp daal di waye di ba deltu gannaaw génn ci njébbal ga mbaa jéem naa wéy ci njébbal ga waaye weewut ndigal nekk ci càggante bu dee dellu yaakaar ju tas rek lay yóbbaale wa min fuyudaatihi radiyallahu anhu wa ardaahu xanna wa nafaxana bihi amin bi lisaanin arabiyin mubin addunya adduna misaalul axirati mooy misaalum alaxira wa suuqute marché ba misaalu yowmil qiyaamati mooy misaalum bis penc wa man tawajjaha ku jublu ilallahi bil awaamiri ca ndigal ya fi dunya kaman mi ngi mel ne koo xam ne tawajjaha jublu na ila suuqi jëm ci marché ba bil fiddati ànd xaalis fil axira wa man tawajjaha ku jublu ilallahi jëm ci yàlla fi dunya bil manaahi ca tere ya kaman mi ngi mel ne koo xam ne tawajjaha jublu na ila suuqi jëm ca marché ba bi sarxat ci yéene sàcc yéene ak càcc fil axira wa man tawajjaha ku jublu ilallahi fi dunya bil laxwi cig neen kaman mi ngi mel ni koo xam ne tawajjaha jublu na ila suuqi jëm ci marché ba fil axirati bil xiraxi ci ay sagar al baaliyati yu di aj ràpp wa ramaadi akub dóom wa tibni akub xatax wala ab cox al awalu aji jëkk ja al awal yatabaadaru dana jëkkante ilahi jëm ci moom ahlu suuxi waa marché ba bi maa ci la nga xam ne yuxibu dana ko sopp wa yarda tem koy gërëm wa taani ñaareel ba bil axdi ci ak jàpp wa sajni aku tëj kaso wa sajni mi ak tëj kaso ko jàngee wa sijni muy af kaso ci boppam wa taalisu ñetteel ba bi tardi ci ak dàq wa sarfi aku wëlbati mun am lu sëñ bi waxoon wax ju leer a leer waxee ko ci làmmiñu arab ne àdduna daa misaaloo ne ab tool alaxira nag mooy fa nga xam ne lu ñu bay fa lañ ko yóbbu yal ne fa la tereet ba di feeñee fa la ñëpp jëm mu ne nag koo xam ne bi mu nekkee ci àdduna dafa sax ci gëm ak jëfe ndigal te sellal ko day mel ni rek ku jëm ci marché yore njëgg nga xam ne moom la waa marché ba taamu xam ne bu àggee dañ ko yàkkamti ku nekk ne maa lay jaay ko defee mu daal jënd la mu bëgg rek daal di wàññi ko mu ne ci àllaaxira it noonu la ku dëgmal àllaaxira sax ci ndigal ba àgg dañ lay teeroo ci ngërëmul yàlla ak àjjanaam ba tey mu ne fii ci àdduna koo ci xam ne daa jóg ne tay dem marché te amul jenn yéen ju may bu demee rek fexe faa sàcc fexe faa def ak ndëngate ba am alal rek buy àgg rek marché ñu xam ne looloo ko yëkkati ñu daal di jàppanteeg moom te ray koog lu ne xaj na ca ba tey mu ne àllaaxira it benn marché fa am ku nekk fii ci àdduna nag sëgg ci li yàlla tere rek ba àgg ci àllaaxira joojee buy àgg rek ñu daal di koy toroxal yóbbu ko ca kërug safaan ba ñetteel bi it mooy ki jëm ci marché bi àdduna téerul lu may ay sagar ak xatax ak dóom ak loo xam ne kenn soxlawu ko bu demee kenn du ko faal dañ koy dàq ne ko jógal foofu ñun dañuy liggéey tollu nu la mu ne fii itam ci àdduna ko fi nekk nekkul ci lu am njariñ xanaa rek di caaxaan aka fo bu nekkul ci lu araam it sëgg rek ci ay caaxaan bu àggee àllaaxira dana réccu lool ndax daañu ko dàq ne ko yow kat da nga doon fo rek nekk ci caaxaan doo dem àjjana mbaa bokk ko yàlla baaxewul daal dàq kooku toroxal ko moom it inna naka nun hadaynaahu gindi nan ko asabila yoon wa imma shakiran benn muy aji sant wa imma kafuran wala benn muy ab weddikat la in shakartum ginaane bu ngeen sante la azidannakum naa leen dolle ila axiri
الشاكر أجي سنتج إلى الجنة والكافر أجي ودج إلى النار اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين ولئن كفرتم جنان بغين ود سما نجك إن عذابي نك سما دول لا شديد أجتر لا غير المغضوب يرنا نمر عليهم ci ñoom wala dallin du ciagen way réer ña mu ne su borom ne nit dañ ko defar wutal ko xol ak xel muy dégg di gis wan ko yoon wa nga xam ne moom lañ bëgg mu aw ca wan ko yoon wa nga xam ne war na koo moytu bañ caa aw koo xam ne nag sant na yàlla jëfandikoo xolam ak xelam ci aw ca yoon wa sax ci gëm ak topp yàlla di ko dolli teraanga ba ba muy dem àjjana koo xam ne nag daa weddi li ko yàlla defal jëfandikoowul xolam ak xelam ak man-manam ci la yàlla bëgg xanaa sax ci weddeek mooy rek bu àggee fekk fa la ko yàllay teeroo muy toroxal ak safaan bu muy sawara mu nekk yi sant te mooy sax ci gëm ak topp àjjana rek lañ koy teeroo kay weddee kay mooy nay séentu merum yàlla ak sawara mu ñaan suñu boroom awleenu ci yoon wa nga xam ne moo jub xocc ku ci aw àgg ci moom ànd ngërëm te mooy yoonu ña nga xam ne moo leen baaxe ñenn ña di ay yoonante ñenn ña di ay shuhadaaw ñenn ñi di ay saalihiin ñenn ñi di siddiqoon ñi nga xam ne mooy ñi nga xam ne seen daraja àggul daraja yoonante waaye wees na daraja yi wàllu yu kese ndax dañoo ànd ko yoonante te dëggu ca topp ga xir ci ba ràññu ko ca lool ni ki Abu Bakr ni siddiq lañ koy wax yu mel noonu mooy as-siddiqoon siraatal lazina an'amta alayhim nee nañ boo ko dee bëgg a firi mooy nga ne minan nabiyyiina wa siddiqiina wa shuhadaa'i wa saalihiin gayril maxduubi alayhim wala daalliin moom nee nañ al maxduubi alayhim mooy yahuud yi xam dëgg ba noppi bañ caa aw ak képp ku mel ne ñoom ak daalluun way réer ñi mooy nasaraan yi nga xam ne ñi jéem a sonn di jéem bëgg lu baax te sànku nag jàdd yoon wa képp ku mel ne ñoom itam ci réer ñu boole ko ci abdaluna kon daal yàlla awale nu ci yoonu gaa yu baax ya nga xam ne ñoom nga tànnal sa bopp te musal nu ci yoonu ña xam dëgg bañ caa topp te musal nu ci yoonu ña xam dëgg te nanguwuñ caa aw musal nu ci yoonu ñu bëgg a tegu ci yoon wa te sànku nag ba jàdd yoon wa wa min kalaamihi radiyallahu anhu wa in aradtum bu ngeen bëggee an taarifoo ngeen xam allah yàlla fa huwa moom alwaaxidu mooy kenn ka alqahaaru kay am notaakoon almuxyi kay aji dundal almuyitu kay aji rey alxayyu kay aji dund allazi ka nga xam ne laa yamootu du dee fakunu nekk leen mustaxiliina dee soxlawoo bi rabbikum wala takunu te bu leen nekk mustaxiliina dee soxlawoo bi xayrihi ci kudul moom ak lu dul moom wa man tawajjaha ku jublu ilallaahi bila waasitatin ci lu benn diggale allamahu mu xamal ko bi ilmihi ci xam-xamam wa taalimihi aku xamalam wa man tawajjaha ku jublu ilayhi jëm ci moom bi waasitatin ci ab diggale allamahu mu xamale ko bihi ca diggale boobee wa man lam yakun koo xam ne nekkut hakaza niki nii fa fi mahalli qawlihi taala wa ma kuntu nekkuma muttaxidal mudilliina di aju jàpp way réeral ña xadudan ñu di ay ndaw mu ne bokk na ci waxi sëñ bi mu ne woon ba ngeen bëggee xam kan mooy yàlla xam leen ni bokk na ci ay meloom kenn rek la amul ñaareel man lépp sañ lépp te li ñuy wax
dundal ak ray ak dekkal moom rek moo ko féetewoo kenn du ko ca fekk mooy dundal mooy rey mooy dekkal jéem leen a jëm ci moom te jàpp ci moom te bañ a geesu leneen ku dëgmal yàlla te jaareloo kenn sa digganteeg moom mën na laa baaxe womatal la boppam xamalal la boppam ba nga àgg ku dëgmal yàlla it te jaare ko ci waayi yàlla yàlla mën naa jaare ci kookee mu jàpp ñoddi ko ba àggale ko ci boppam yàlla ci coobareem lay jëflanteeg jaam ñi am na ci ñoo xam ne moo leen di ñoddil boppam du leen boole keneen mu leen di wommat am ñoo xam ne nag du leen di boole ku leen di wommat ñu ànd jëm ca moom yàlla mu ne nag koo xam ne jëmul ci yàlla àndut ak ku ca jëm kon daa ànd ak iblis ak gaayam yooyu nga xam ne yàlla ne xalaatuma leen a def samay ndaw xalaatuma leen a jàppe samay gaay ndax dafa jëkk ne afatattaxiduunahu wa durriyatahu awliyaa min duuni wa hum lakum aduwun seytaane daal moo ko ay gaayam aw nañ seen yoonu bopp ku bëgg a dem ci yàlla nag dee leen jéem a sori loo man ndax seen yoon dafa safaanoog yoonu yàlla wa min kalaamihi radiyallahu anhu laa tataqayyadoo bu leen nangoo tënku illaa bil hayyi ndara ci yàlla mi aji dund alqadiimi mi aji jiitu maanaam mi tàmbaliwul fenn albaaxi mi aji des maanaam mooy mi nga xam du jeex mukk allazi laa yamuutu duna gayrihi ci dul kurul moom laa xawla wala quwwata illa billah laa ilaha illa allah wa in ayta boo gisee xayran yiw fal yaqudka na la womat ilallahi bi fi'lil xayri ci def yiw wa in ayta boo gisee sayi'atan fal taqudka na la womat ilallahi bi tawbat ci ak tuub min xaa ca moom tak fii ka kook da lay fegal maa lépp loo xam ne yu addi day àggale ila naar lam yakun amut wala yakunu te du am illallah wal xalqu mbindeef yi xalquhoo mbindeefam lañu wal afxaalu jëf yi fi'aluhoo jëfama baa